Assalamualaikum wa Sénégal, assalamualaikum wa F1 sama xarit Siteu maa ngi lay ziar di la bëgg gannaaw bi ñu sant yàlla ci suñu di sant suñu waaj di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacké ko buro borom daaw salaam kaawa ñu yàgg lool te wér waaw Siteu sama doom lay sama xarit waaw actualité bi moom ñëpp xam nañ ko mooy feebar bi nga xam ne la mbëre réew sonal nañu waaw di ñaan yàlla mu gaaw ko fay jëlee rek waaw mu gaaw ko fay jëlee ndax vraiment lépp taxaw na di ci woo seen matuwaay waaw matuwaay yi moom xam nga jafewul ndax nit ku nekk xam nga waxu sax yaa ko war a jëfal sa bopp xam nga jël distance yi xam nga waaw di respecter normes yi daal ni ko docteur yi waxee loolu moo jaadu moom moo jekk ndax xam nga loolu suñu njëriñ la ñun ñëpp pour feebar bi teel fee jógee di ñaan xam nga sénégalais yi ñu dellusiwaat seen xel te xam ne feebar bu am la ñu ñaanal ñëpp am jàmm xam nga yàlla def fi sutura ba lii jeex si jàmm ñëpp delluwaatee seen activité waaw beneen bi nag moom mooy Siteu waaw comme li nga wax dëgg la ñun mbëri ñu ngi def suñuy action wax dëgg yàlla ñëpp ñëw nañ amateurs yi ñëw nañ promoteurs yi ñëw nañ ñëpp ñëw nañ mais ñun suñu ñëw bu ñëwee beneen façon la ñuy ñëwee waaw dëgg yàlla ndax ñun axlu làmb mouvement des lutteurs en activité ñu ngi ci waaj gu metti ndax les sages ñëw nañ ci ñun lañ bokk waa axlu sage bi nga xam ne ni président Tafa Gueye moo ñu jiite foofu ñooñu ñëw nañ def nañ seen participation mu des les lutteurs en activité ak waa Dekki Lamb Gris Bordeaux mooy suñu président instant bi mu ngi fi démarche yu am solo te buñ ñëwee rek dañu xam ne ñëpp ñëw nañ waaw ñun daal foofu la ñëwagum xam naa balaa lundi ba mardi ba mercredi incha allah gars yi dinañ wane seen bopp waaw làmb nag li naan la instant bi ñu toll nii dafa xaw a taxawagum pour l'instant quoi mais am naa yaakaar bu fekkee ne feebar bi koor gi jeexee mën nañoo ko ba mu ci biir koor gi moom yaakaar naa ne làmb mën na am waaw leen jàmm defal leen sutura bi ñaan feebar bi teel fay jóge dem ca waaw sonn nañ daal feebar bi sonal nañu trop sonal nañu àdduna bi yëpp di ñaan yàlla defal ñu tawfeex tey si feebar bi lu am la luy rayee la mais man moom guddi yi ñu toll nii chaque jour gis nga antigel bi maa ngi ak moom every day waaw te bëgg naa gars yi tamit nañ koy def aussi ñu toog si gàlle yi xam nga te xam ne lu metti yàggul xam nga wàññi génn bi wàññi dem bi wàññi dëkk bi waaw xam nga di wax na te mbëri ñi ñëpp nañ ci jàpp comme ni si ñëpp jàppee parce que lu ñu war la te ay citoyen lañ ay nit lañ yoo xam ne tamit xam nga ay référence lañ si lépp képp ku si mën a jàppale maa ngi siy woo nag xam nga suñu champion yu gën a mag yi rawatina Modou Lo Eumeu Sène Balla Gaye Bombardier Yékini Ama Baldé Tapha Tine xam nga boo limee sax da ngay juum quoi mais daal maa ngi woo champion yëpp ni si ñëpp ñëw jàpp si barke borom Touba ak Njaareem mais maa ngi lay bëggee si tax saison ren bi moom wax dëgg yàlla moom man xam nga gis ngeen ni mu demee nii man gaw ma ni daal ñi ngi ñaan nag yàlla nag làmb yu fi jotoon taxaw yàlla sottil ko mais gaw ma ni moom bu liy jàllee sax est-ce que làmb dina am waaw doon nañ ma wax ay combat aussi doon nañ ma wax ay combat mais instant bi depuis bi balaa bi wàccee ba léegi kenn waxatuma ay combat te instant bi sax saison ren bi moom wax dëgg yàlla je programme xam nga
nekk si yeneen i business daal ba déwén daal parce que ren jii moom wax dëgg yàlla moom yàlla na rek teggil balaa bii nii ñu nekk daal aussi ñi si jotoon a taxawal ay combat tamit xam nga moo xam dina fi xaju si xaj bu yàlla teggee lii nii xam nga ñoom ñu yeggale ko daal ci bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin waaw loolu la ñuy ñaan yàlla nag parce que ñun amuñu lenn lu dul làmb te affaire bi du làmb rek sport yëpp la basket football xam nga boo limee da ngay juum waaw lépp la def si àdduna bi waaw tey doo gisee tubaab bi ni ñu mel si football tey nga gis mu arrêté ko basket boo demee NBA yi xam nga mooy loolu kon nga xam ne lii lu sérieux la kon asama suñu làmb ji ni tey nga xam ni ñu si mel Sénégal mooy loolu mais ñu ngi ñaan daal yàlla na ko yàlla na teggi si àdduna bépp du ma ne Sénégal de mais dama naa àdduna bépp ak kulluxum sax si barke borom Tuubaa ak njaareem bége. Covid 19 bi ñu koy wax coronavirus balaa bu fi wàcc la ñi ne ay pexe doomu aadama la ñi ne balaa bu waaye lu ñëw rek sunu borom la neex kon nañ jàpp ne balaa la ñu sellal tàllal loxo sunu borom sàkku ci moom ñaan mu teggil ñu ko fii ci nu mu gën a gaawee ndimbal nag da ciy fekk loxoy borom ndax suñu kilifa am na ay tegtal yu ñu joxe ne nañu set nañu laal ay alcool nañu jël ay masque nañu soriwante nañu rester chez vous toog suñuy kër comme ni ñu koy waxee couvre-feu bi tamit 20h ku nekk la nga dem sa kër tëdd pour ñu moytu dajaloo yi ndax dinañu ci dimbale lillahi wa rasuli nañu sàmmante kàddu yooyu fonk ko ndax ndigalu kilifa la ku ko topp njëriñ nga ciy jëlee di ci woo ñëpp di wax ne borom bi moo ne ñaan leen ma may leen dinañ ma sante ma doole leen dinañ ko ñaan te bu ñu ko mayee ñu sant ko ñaanaat ko lu mel nii ci àddina yàlla bu mu fi wàccal buñ ci jógee nag dañuy ñëw en tant que jeune doon investir ci jeunes yi muy làmb ñu nekkoon ay producteur di produire làmb ñu gën ñoo xam suñu structure Jam Production laaj nga ñu fan lañ ci toll pour ñu indi ci ay leeral rek jamono ji benn mbër moo am benn star moo am benn VIP moo am muy Covid 19 di coronavirus mooy mbir mi nga xam ne ñëpp a ngi bëreek moom di léewtoog moom waaye ba tey mënaguñ koo daal yàlla nañu yàlla defal xewal ba ñu daan ko. asalaamaaleykum waa àdduna asalaamaaleykum waa Sénégal maa leen siyaar di leen bëggee ñëpp di bëggee waa Info Line TV di bëggee Siteu sama xarit sama doom day boobu waa Siteu sama première question nga ma laaj waaye sama première question mooy feebar bi lëmbee àdduna feebar bi lëmbee Sénégal bi lëmbee àdduna mun naa ne man fii ma nekk si Espagne fii feebar bi boobu léegi kenn gënu naa mënuñoo génn mënuñu toog tranquille gars yi ngi toog seen kër yi mu metti trop mu ngi toog mu metti feebar bi métti na trop métti na fépp la métti feebar àdduna bi daal fépp la métti surtout maa nag ñun suñu réew bu fekkee tubaab yi ñoom ñoo ëpp moyen fuuf ñoom bu ñu demee ba feebar bi jaaxle ñun nan lañu def ñun nga xam ne Sénégal amuñu moyen amuñu doole xam nga dañu ñaan yàlla gars yi toog kon ni gars yi wax ñun ñaan yàlla na gars yi toog seen kër yi tranquille dañ ne na gars yi toog bañ a dajaloo na gars yi toog bañ a dajaloo bu gars yi di joxante loxo bu gars yi di joxante loxo na gars yi jàppale seen réew na gars yi jàppale seen état laay ñaan na gars yi jàppale état bi dégg naa nag gars yi bëri génn nañ xaalis joxe pour ñu jàppale état bi waaw mais gisuma sama mbokk mbëri dégguma leen si gisuguma leen si waaw maa ngi ñaan sama mbokk mbëri na gars yi jug jàppale état na gars yi jug jàppale Macky Sall nañ jug jàppale seen réew nañ jug jàppale seen njaboot ndax mbëri seen njaboot ñu ngi biir Sénégal kon na gars yi génn jàppale seen njaboot def si wax si mbëri na gars yi génn def si wax si barke Seydina Mohamed kon ni ko ñëpp defee waaw di ñaan feebar bi yàlla jëlee ko fi nag ndax métti na trop métti na si ñëpp gars yi toog ñi liggéeyuñu ñi toog ne gars yi heure bi dañuy tëdd xam nga kon lépp feebar moo ko waral kon dañuy ñaan yàlla ñëpp feebar bi gaaw a jeex fépp si barke Seydina Mohamed di wax nag gars yi homme de tenue yi maa ngi dégg gars yi kaas si homme de tenue yi dañu am papara ñoom yaay dafa métti yow nga dem tëdd sa kër feebar bi nga xam ne day wàlle si mbedd bi lay wàllee homme de tenue yi ñoom nekk si mbedd yi ñoom léegi ñoom bu leen feebar bi dalee après ñoom te ñu ngi bëgg a dimbali àdduna bi ñu ngi bëgg a dimbali Sénégal kon nag gars yi jàppale ñu suñu biir ñoom dañoo am papa am yaay am ay rax kon ñun xam nga Sénégal ñoo naqaree waxal ñoo neexul waxal quoi moo tax gars yi dañ doon dóor commencement après bàyyi nañ ñun ñoo far ñu nekk homme de tenue ak yéen ay nit lañ kon yéen buñ solee tenue lañ nekk leneen mais suñ solu tenue ay nit lañ kon yéen naes na gars yi xam loolu na gars yi jàppalante Sénégal dëkku teranga la Sénégal dëkku jàmm la ñun jàmm lañ xam si jàmm lañ xam jàmm yooyu nag pour ñu delluwaat si il faut gars yi toog seen kër yor arme yi chaque instant loxo yi di seet ñu bañ a dajaloo surtout mbër yu bëri nga xam ne foo génn suñu génnee li ñu topp leen na gars yi teranga toog seen kër yi bañ a génn te na gars yi génn jàppale état si barke Seydina Ahmed laay ñaan na gars yi génn jàppale état tubaab bi ñoo ñëpp mooy ñoo ñëpp doole foofu ñoom feebar dafa dem ba jaaxal leen kon ñun feebar bi warul yokku te feebar baa ngi yokku kon bu gars yi seetaan ñu mën a ñaan nañ ñaan ñu mën a jëf nañ jëf
waaw fa laa yem Siteu ok merci waaye yàlla yow su la neexee ci benn waxtu yow daa nga ñëwoon ki nga doon